ñu indi leen mbir am solo ci wàllum ñi nga xam ne dañoo am seen doom gone gi déggul leen ak ku mu mënti doon ak xale bi nu mu mënti doy ak at yu mu mënti am lii képp ku ko jëfandikoo sa doom dana la déggal dana la respecté te dana am cofet ci yow ba noppi am la muy seet ci sa diggante ak yow te dana la ragal dana bàyyi xel lépp loo ko wax te dana ko def te lépp loo ko sant it dana ko def te dana dal tey mu doon nag tey vidéo bu am njëriñ am solo yomba defar doon porté de tout le monde waaw ku foo tëree mën nga ko am waaw tey mbir yi leen indi mu doon lu yomb lu am solo képp koo xam ne am nga koo xam ne yaa ko yilif moo xam sa doom la moo xam koo yilif sa jarbaat la yaa ko yilif te bëgg nga lépp loo ko wax rek mu dégg ko jëfe ko boo jëfandikoo kii da nga gis ay résultats yu am njariñ moo xam sax gën a nga yor ci ca daara ja di leen jàngal képp ku ko jëfandikoo rek yor ay gone rek daañu la déggal ba nga bëgg ci wallaay kon ñu àgg ci. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen sant di jox kenn ku nekk wàccuwaayam di leen wax ni xëy di gën a bëgg ci yéen rek di leen ñaanal yàlla mi dara tëwut mu defal leen mucc ga ànd ak mos defal leen xéewal gudd fan wér ak wér la defal leen jàmmi biir ak jàmmi biti defal leen dalu biir ak dalu biti defal leen tawfiix ci seen biir yi njaboot defal ñu ko defal leen ko bëgg nañ walaay bëgg nañ ñaanal leen rek mucc ak mos yéen moom daanaka loolu rek lañ leen di mën a ñaanal tey nag ñu indi leen mbir mu am solo am njariñ di wax ñi nga xam ne dañoo bees ci seen bi abonné leen partager vidéo yi am na ci solo partage bi képp kuy partager rek lépp luy sa aajo rek yàlla na ko yàlla fay képp koo xam ne abonné nga rek bokk nga suñu biir ku la laal ma ku la laal waa xam-xam yépp waaw mooy suñuy abonné moo tax fii seen bi ndeysaan dañoo bokk ndey ak baay dama kontaan ci vidéo bi mujj ndax te dama fàttee wax adatu poussé yi mu di 11 poussé fàtte naa ko wax waaye dama gis collaboration bi am ci commentaire yi am na waa ju mu ci bégloo waaw fépp fu waaye laajee rek mu dugg ne ko 11 poussé la ndeysaan sama xol bi sedd lool mu doon loo xam ni sànq léegi moom laa doon gis yàlla na ko yàlla defal xéwal defal ko ñëpp waaye kontaan naa si moom lool ma ne ko loolu dafa neex man loolu daf ma neex dama bëgg nit koo xam boo gisee dara rek wallaahi doo ci xaari lenn doo ci xool kenn doo ci séentu lenn da ngay ñëw rek def lu baax ni waaw parce que mbaax ñaas la ci biir kanam waaw kooku sën mook saabu du ko dindi waaw man dama bëgg loolu dama bëgg jaayante waaw jaayante da ciy baax dafa am solo waaw di wax ñu bees seen bi rek nañ abonné partager vidéo yi like ko laaj seen question ci commentaire yi ndaxte danañu gën a wallu waaw commentaire bii nag ñu def ni vidéo commentaire la nit a ko laaj waaw laajam nag am solo am njariñ waaw laajam dafa am solo am njariñ ndaxte li mu laaj nit ñi bàyyi wuñ ci xel waaye gone gu dëgër bopp neexut nekk ndax du dégg te dafa lëj waaw te jamono dañoo toll foo xam ni kenn amatul joti kenn waaw bu gënee nag dëgëree bopp nga boole ci dem wuuti ji ñëw boole kook sonn mënoon noppalu gone doo wax lu ñu dégg boobaa nag doo mën a dal da ngay stressé wu si biti stressé wu si biir te loolu dafa demul ak ndakaaru léegi dafa xat waaw moo xam ndakaaru nga nekk moo xam dëkk ba nga nekk moo xam daara nga yor moo xam sa këru boppa say doom lañ waaw moo xam waaye gone bu dëgër bopp neexul nekk ak gone yi nag dëgg la buñ dëgëree bopp nii ak nit ñi tëbaka daal dafay neex loolu day wéttal kër waaye bu ëppee du baax lu ëpp tuuru waaw lu ëpp tuuru tey nag ñu indi leen mbir mu am solo am njëriñ lool dooni mbir moo xam ni dañ cee wég lool ndaxte man damay sawat ci loolu nit laaj question boo xam ni incha allah day laajaaleel ñëpp laajaaleel sax ka nga xam ni amagul njaboot waaye dina ko jël bind ko wala mu jël ko teg ko wala mu jël ko def ko fenn fu wóor foo xam ni ëllëg bu amee njaboot dana leen ko defal ba gone yi mën koo dégg ndaxte gone moo di garab rek da ngay tàggat rek te bul ne naa bàyyeeg yàlla baax déedéet yàlla baax na waaye seytaane moom du tàyyi du noppalu waaw waaw da ngay xam loolu ak maakaama gu la yàlla mënti may boo xamee ko xulle tuuti rek mu jaar ci njaboot gi moom bu mënatul jaar ci yow rek jël ci njaboot gi moo tax nag tey ñu indi leen lii
mu doon mbir mu am solo am njariñ ma waxtaan cee kilifa nag waaw mu doon nag mbir mu am njariñ am solo ba noppi tey mu doon vidéo bii ñu leen indil mu di ci mbir yi ngay gis kii ci njëkk nii mu di leket waaye nañ koy wutee dañ leen ko wax ak mu di weñ gu xonk gi mu di përëm waaw përëm mooy weñ gu xonk waaw moom ngay wut waaw përëm ngay wut mooy weñ gu xonk xam naa ni moom or doo ko fa def ko or doo ko ci def xam naa ko waa ji sant Jaañ nee na mu bëgg ceeb ma ne ko bul wax yow dinaa la siiwal comme mu lay tooñ kii nga wut ko muy suuxu maanaam suuxu ñax fu ñuy jàppee ngay dem nga wut fa ñax waaw lii nag damaa jël ñaxu mbóor boofu rek nii joxe exemple bi xam ni di ngeen comprendre waaw waa ji sant Jaañ dina mën a comprendre waaw damaa wut ñax rek nii ñaxu mbóor boofu kii xobi mbóor boofu la ñaxu fu ñuy jàppoo ngay ut fu ñuy jàppoo ba mu dem ba sax ñax bu nekkoon li mu guddiwul ak affaire coup de feu bi moo tax man mënumaa génn waaw génn fii gars yi dañuy duwawaate waaw duwa fi génn waaw waaw génn fii ñu def ak yow bagage nga xëy suba daje waa ji sant Jaañ sëñ bi de démb dañ ko doon té waaw da ngay ut ñaxu fi ñuy jàppee ak si da ngay ut ñaxu fi ñuy jàppoo ngay wut waaw boo ko amee ba noppi nga daal di jël def ko nga jël da ngay bëtt nag leket gi nag danaa leen wax ni ñu koy wutee leket gi doo jël sab leketu kër wala nga jël leket booy def doo ko jël da ngay dox ba dajeeg moom boo doxee ba dajeeg moom moo xam côté boo ko mën di fekk moo xam bërëb boo ko mën di fekk waaw leket gu da ngay dox ba dajeeg leket gu toj boo fekkee leket gu toj nga jël ci la nga soxla nga bafal a ca des waaye jarul di jël lépp du yóbbaale bafal a ca des keneen bu ko gisee ndax seen bi loo ci génnee rek nit ñi dañ ko jël jëfee ko te loolu doon loo xam ne daf ma cee neex lool waaw ndax loolu rek mooy biitu seen bi waaw di la jox nga jël jariñoo gaaw parce que bu ñëpp amee jàmm rek Sénégal doon dëkk bi gën a développé waaw parce que ni mu mënee développé réew mooy képp koo xam ne la nga yor muy njariñu benn nit sax génne moo tax may insister pour partager ndax loolu man mënuñ doxalee réew mi lenn lu dul kër yi am jàmm nit ñi am jàmm xool yi fii xool yi sedd boobaa réew mi day développé ndax fu am jàmm rek am xéewal te suñ borom dafay ñëw ndax xol yi ñëpp ay sedd waaye ni ñu koy amee bu nekkee ku nekk da ngay log dara sa xol du nekk waaw moo tax partager yi da ciy am solo waaw bu ko defee boo amee leket goo xam ne da nga koo for fi nga xam ni dangaa daj dox ba dajee moom nga for ko nga jël ko boo ko jëlee nga jël weñ wala lu ni mel wala paaka loo ko mën a bëttee rek nga bëtt ko mën see jàllale weñ gu xonk gi boo sa noppee nga daal di jël ndox nga def waaw waxuma la nag suufu fu ñuy jàppee ñaxu fu ñuy jàppee laa law dangay dem fu ñuy jàppee nga jël ca ñax ma kii nag boo ca noppee nga dagg ca ñax ma mooy ànd ak mbir mi waaw ñax mi moo nekk nii ñaxu fu ñuy jàppee waaw ñaxu fu ñuy jàppee moo nekk nii waaw léegi boo ca noppee yow mi nga xam ne yaa bëgg gone yi déggal la nga wax yow li nga bëgg yëpp si gone yi déggal la ba noppi door di jël nag sa ndox mi tànk si nii daal di si galaxndiku nga ci léegi bu ma ko jëfee mu leer nañ kenn ku nekk danga ko mën a comprendre waaw léegi galaxndiku naa ci yàbbi waat ko si ndox mi waaw danga si galaxndiku nga yàbbu ci ndox mi nga teg ko mu fanaan bu fanaanee gone gi bul bàyyi bul nangu kenn nga ne ko demal yeel ma diw bul ka nangu jugal sab lal nga dem ba mu fekk mu tëdd nga ne ko tàyyi jugal wala nga yee kon mu jug fekk la fekk nañ ko koy sangee bu gone gi ñëwee ni nga ko koy sangee lañ lay wan waaw du doon sangat goo xam ne gone gi dangaa aju mu laal ci yaram beeg yi yëpp wala lu ni mel sangat yi moom bu taxawee danga naan ko kaay bu ñëwee nga ne ko nii ci bopp bi solal ko jël ko nga dóoraat ko ci muy ñetti yoon nga doot di kippi waaw boo jëlee ndox mi comme niñ leen ko wanee danga koy jël rek ne ko yuréet ci bopp bi
këpp ca ndab li nga xam ne moo fatoon ak ndox mi. waxuma la nga jël ko dem sottiwaat ko si beneen ndab teg ko si ndab loo xam ne mën na koo sang te xañ na ci bopp bi. waaw xam nga explication da ngay bëgg mu leer waaye moom dana la kiiwaat du ko comprendre. dama gis nga dama la ko wanee nii da nga koy jël rek ne ko ci këpp. boo ne ko ci këpp nga dóor ko ci ñetti yoon nga kippi ko bul ci yokk dara nañ la ko waxee defee ko noonu. waaw bu ci yokk dara boo amul liñ koy jëfee nga bàyyi ba am ko nga jëf ko waaye bëgg a jël secret bi modifier ko sa bopp jëf ko ne man nii laa ko defee woon laajaar la si. xam nga jooy dafa neexul moo tax damay bëgg na ma la ko expliquer rek nga def ko parce que boo ko jëlee nga modifier ko dëgg la man gaaw naa fàtt waaye damay bëgg lépp mu leer. waaw mën nay wax nag ba fàtte la nga xam ne moo ci aju waaye secret bi lépp nii la ni nga koy jëfee nii. maa ngi jéggalu nag si démb pousse yi ni ma ko fàttee neexuma dara ndax tey après nit ñi ndeysaan waaye xéewal la nag si lay suñ borom rek wallaay yal na yàlla def jàmm ak xéewal defal leen ko defal ñu ko. tey vidéo bi noonu la woon di ngeen ma laaj nag yii boo paree loo koy def xanaa gas suul leneen loo koy def danga koy gas suul. waaw boo ci noppee danga koy gas suul. waaw moo gën nag di sànni ci mbalin ndax mbalin mu demaat si sën wa gën gasoon suul moo gën. waaw boo amul foo ko gas suul baal ba am ko boo ko amee nga gas ko suul moo gën. bu nekkee ña nekk Europe boo mënul gas suul ñoom sax ñooy xaw a métti waaye ñoom seen mbalit yi daanaka dañ koy wal. waaw mën nga koo def ci mbalin mi. waaw waaye moom boo nekkee Ndakaar moom nga gas ko suul moo gën wala nga nekk dëkk nga gas suul moo gënoon. waaw tey vidéo bi loolu la woon di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak xéewal defal leen mucc ga ànd ak mos defal leen tawféexu biir ak tawféexu biti di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am solo yu am njariñ lool incha allah mucc ak mos.